salaamu alaykum Sénégal, ma ngi nuyu mbokk julit yépp. Limay wax ni kaw mbathio mo tax may wax quoi ak sénégalais ak jigéen yi légui en général quoi. Di djéggelu bu baaxa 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 baax ci wax ji parce que dafa am lén la nga xamanteni Sénégal gaay dañ nan sutura. Nit nak ya wara ñëk sutural sa bop. Parce que doomu adama yi tay Sénégal nit ñi yalla lañu yap yalla deugantam subhanallah dañu yap yalla ba par ragal doomu adama ndaysan xolam mbathio rek bamu léré ni bamuy def photo yi du ubbi ay awram diko wané yalla mu lay gis mu lér ko ni 100% yalla mu ng koy gis mais sénégalais dafa bëgg alibi day bay ba yalla mbugal ko attention mbugal ak nat du ben parce que mbathio tay vidéo mbi bo gisé sax may wax day accuser yalla parce que da do dafa né natu yalla natu ak mbugal du ben li mbugalu yalla la parce que da nga togn yalla def lu bon fek ci la natu moy nit ki deful dara gem yalla deful dara deful dara lu bon di def lu bax jeki jeki lu bon dal ko yalla diko ci natou pour djegal ko ay bakaram parce que yermanda yalla yalla mën na la tek natou pour djegal la say bakar comme nga gis nit ka nga xamanteni deful dara dara jeki jeki ñu accuser ko ko yob ko kasso tej ko ay pendant 10 ans koku natou yalla la lolou lañuy wax natou mais mbathio yow lula dal du natou mbugal la kon tay rafetna boy djegalu ci discours sénégalais yépp diko dégg ci amet ay dara nga djegalu yalla mais defo ko mbathio da nga accuser yalla suñu borom subhanallah ne mom mo la nat mom mo décider lolu ne yalla mo la nat ce que wax bi nga wax nu mu reey ba paré djegalu sa yaay djegalu sénégalais yépp mais yalla mi nga ton yalla bi nga xamanteni mom rek yoyo djegal mom moy djegal kat mu bampi parce que yalla neela ci alquran yow doomu adama bi yow mi nga xamanteni ya def lu bon ci sa ciobare bop bul musa xadi ci yermande yalla suñu borom bul musa xadi ci sama yermande yalla bakar yep lay djegalé yalla bakar yep lay djegalé amul kenen ku meuna djegalé ku dul yalla mais tay muy wax ci discoursam té lol sénégalais dañ koy def en général buñ défé lu bon ba ñëpp japp leen dañuy jël accuser yalla né yalla mo leen ko natou alors que du natou yalla li mbugalu yalla la man lima lay ñaan moy nga jëma jégué wat yalla suñu borom jëma dem mu jéggal la dem dak jéggalu tubu ila allah jéggalu bu sincère yalla jéggal la parce que yalla bakar yépp lay jéggalé mais mëno def li ngay def ba paré yalla mbugal la ci te bang kay def yow xam nga ni yalla mu ngi lay gis mais nga nebbut say yaay say wajur ay sénégalais yépp rus len ci mais ruso ci yalla mi la bind bind sa yaay bind sa papa bind sénégalais kon tay yalla bu démé bu mbugal la kon wa kon boy djégalu war nga djégalu yalla mais bul accuser yalla ba paré di djégalu ñinga xamanteni yalla mo len bind astaghfirullah sénégal ñu ragal yalla man lor dal la am luma ci waxon luma ci wax quoi ti kep kuy julit rek xam yalla affaire bi djegal dina la metti trop parce que nit ñi dañuy foyé yalla suñu borom dañuy foyé yalla billahi dañuy foyé yalla suñu borom dañuy def lu bon sax ne yalla la ndaysan dañuy def lu bon sax ne yalla mo leen ci nat ne yalla ko dogal ci ñom te bañ kay def xam nañ yalla mu ngi leen gis mais duñ ko def astaghfirullah ma ngi leen djegalu ma ngi leen djegalu bu baax peut-être bon ni ma waxe xawna sama xol sax xawna yek c'est parce que kuy julit rek xamna quoi parce que doomu adama yalla ñu yalla defal jamm dal yalla yokal ñu suñu tawhid suñu ibada xam defal def senegal jamm xam te di ñaan ñepp jamm quoi te dañuy bayyi xel ci lu ñuy wax bu baax baax quoi parce que yalla du morom quoi du morom franchement ok merci.